ناجيت ربي بشهر رمضان شهر الأمان والمنى والفيضان حمدته حمدا يسوق سرمدا لغيرنا إبليس سوقا bismillah naafila guddik juróom ñetteel ga ku ci julli ñaari rakka bu ci ne nga jàng ci fatiha ak qul huwallahu ahad ba saar wi jeex fukki yoon ak ñaar xaraf wu ci ne dees na ko ci bindal tuyaabay jaamu yàlla junni at dana mel ni it ku leel xeetu yonente bi wépp sallallahu taala alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman juróom ñaar fukki at yu mat boole ca màndal leen woddu leen mel na ni it ku gëreel junniy jaam te bu ñaanee yàlla mu nagu ko te bu dekkee dana dekkiwaale ak leer te buy jéggi siraat nik melax lay mel te dees na ko ràmmuloo juróom ñaar fukk ñoo xam ni sawara yeyoo na leen insha allah yàlla na sama borom defal nu dégg ak topp te nangul nu mboolem sunuy jaamu yàlla te jéggal nu rëcc rëcc yépp barkeb seexul xadim ربي بشهر رمضان شهر الأمان والمنى والفيضان حمدته حمدا يسوق سرمدا لغيرنا إبليس سوقا نكمدا